waaw mbokk yi kon seen mbokkum dong suñu Cheikh Sène moo dellu siwaat ak yéen ci firi gént ci suñ ñaareelu tomb mu tomb rek alxames ñetti fan ci weeru novembre 2022 boo gisee ñu di ko kii léeg-léeg vocal day dem fu ne saa boo ci jotee foog ne lu bees la fekk maanaam yàgg naa wëndeelu kon noo ngi ñëw ak yéen ba tey ci naka gis way faatu yi di leen gis ci gént buntu boobu dañ cee jeexalagut fi ñu tàmbali ak yéen tey dafa wax ne koo xam ne gis nga koo xam ne dafa faatu woon nga gis ko mu daagu dugg ci kër di am ku muy waxal loolu day teg sele ne bu aman ca kër ga ku wopp dina wér waaye bu fekkente woon ne daa dugg ca kër ga waxut defut dara bu kër ga amee ko wopp lu yàgg-yàgg wopp jët na yàgg te day faatu bu ko defee yëpp mbokk yi dañuy laaj rek ko defee liñ leen ci tànnal kum ci sab laaj tombe bu ci àggulit ci laajum ñenn ñi ñu mu ñën ko ba beneen yoon rek kon mbokk mi doon laaj ba tey koo xam ne dafa am ku faatu woon ñu bokkan genn kër mu gis ko mu ñëwaat dugg ca kër ga di xuloo ak waa kër ga mbaa waa kër ga di xuloo moom bu fekkente woon ne daa am ku dëkkan ca kër ga te voyagé woon lu yàgg incha allahu lee ñu gis ko beneen laaj bi ci topp mbokk mi ne dafa gis ci gént mbokkam moo xam ne dafa faatu woon ba noppi ñu gis ko mu mer lool bay funki ci laaj boobu dafay tegtale ne yow mi gént gis ku faatu nga gis ko mu mer bay funki kooku dafay tegtale ne am na dénkaane yum dénkaane woon ne nañ def nii nañ jox diw lii bu ma faatoo te lam dénkaane woon defuñu ko loolu la mer noonu mu ko gisee noonu la demee mbokk mi di laaj ne dafa am daal mbokkam moo xam ne dafa faatu waaye moom da ko gis muy ree rek waaw ci biir loolu yow mi gént gis sa mbokk moo xam ne dafa faatu nga gis ko muy ree loolu dafay tegtale ne sarax buñ saraxe woon te yéene ko yool bi mbaa ay lixlaas yuñ ko jàngal mbaa salaatu ala nabi wala aw ñam ak yépp yoo xam ne dañ koo saraxe te yéene ko yool bi loola moo àgg ci moom mu kontaan lool ne ci jàmm barakallah mbokk mi di laaj ne daa gis mbokkam moo xam ne moom daal ni mu ko gisee daal xar kanam ba dafa rafet lool mu doon koo xam ne ku ko gis jox ko cër ci biir gént gi waaye sol na it ay yére yu rafet lool barakallahu loolu nag li muy tegtale moo di jëmm jooji ak mu jëm moo rafet mu faatuwaale ak tawxiid gëm yàlla lool loolu lañ ko woon bu ko defee mi mbokk di laaj ne dafa gént gis mbokkam moo xam ne dafa faatoon mu gént gis ko ci jàkka ak num ca mën a nekkee moo xam day julli wala julliwut waaye kooku li muy tekki mooy jëmm jooju mucc na ci mbugalum yàlla mu ngi ci ak kaaraange ko defee mbokk mi ci topp di laaj ne moom daal dafay gént rek di ànd ak way faatu yi rek moom daal ñum xaman bu yàggan ñu faatu ñoom la gént di ànd ak ñoom daal waaw loolu nag li muy tekki moo di moom bu toogeet xel ma toogagut incha allahu dinay tukki ay tukki yu bari yu sori lool di dem ak a ñëw loolu mooy géntam googu mbokk mi ci topp ne dafay laaj ne daal daa gis mbokk moo xam ne dafa faatu du woon sax mbokkam waaye xamal na ko mu faatu waaye xar kanam ba ñuul kukku ba daanaka doo ko xaw a xàmmee waaw loolu day li muy tekki moo di
jëmm jooji mu gis xar kanam ba ñuul kukku dafa faatuwut ci lislaam, dafa faatu fekk moom moo xam daa murtat waaye daal ci ak kéefër la faatu. barakallah. mbokk mi ci topp di laaj ne moom kat daa gént gis koo xam ne dafa faatoon mu xaman ko waaye mu taxaw di julli. waaw ci laaj boobu loolu dafay tegtale ne kooku mu géntan mu faatu ba noppi taxaw di julli kooku mu ngi ci anam yu rafet yu neex a nettali tey jëmmale woon joo xam ne dafa bari woon ak jaamu yàlla lool ñu yaakaar ci moom nag yërmande ak njéggal. barakallahu. xam naa kon dañu taxawandi foofu ci laaj yooyu rek ba beneen yoon incha allah ñu ñëw ci seen ñetteelu tomb. wasalaamu aleykum wa rahmatullah.